lu doy waar Mouhamed Mbaye mi toj réew mi addina bépp di ko déglu soppi Sidina Mouhamed moo seet si Pape Malick Mbaye Thiat barka waaw kii sama yaayam ak sama yaay suñuy nopp ñoo bokk benn bis ñoo bokk fu leen muure ñu sëy kii ñëw ci waawoon kii ñëw dem Dakar ñu jóge fan Ndóoma laa ilaha illallah muhammad rasulullah yàlla dajale leen ngeen ay nabiyen kii di waxtaane yonent bi kii di wayal yonent bi dinaa la ñaanal ñëpp dégg nga ni ñëpp dégg nañ loolu barke sëñ Babacar ca kaw nga jëm loo meex ci yonent bi maa la wax loolu mënu la ko wax ci yonent bi bi muhammadin wa bintihi wa bi baaliha xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga kum ñàkkoon sago fatimatu mboolem doomu yonent yi doo ci dégg ñu ne la Raqayatu Zahra doo dégg Umu Kalsum Zahra fatimatu rek ngay dégg Zahra bi muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha ya rasulallah ko jur nga xam ne yonent bi dafa ñàkkoon sago ci moom ba mu leer ni xam naa yàqin buy tax ñu ni Fatima bu njëkkoon a dem li metti yonent bi mën naa jóge foofu moo tax mu denc mboolem ay doomam 6 mois moom Fatimatu ñu daal di jiitle wabnayhimu sibtayni ala min huda mu woy Sayyidatuna Fatima ni mu meloon ak kan borom këram Seydina Ali ibn Abi Talib waaye Ousseynou ak Assane yi nga xam ne ñaari doomu Fatima la ñu woon waxuma yonent bi da leen a bëgg de yàlla daf leen a bëgg ba bu yonent bi musaana sëgg di julli Ousseynou ak Assane bu ñu jaaree ci ginnaaw yonent bi Jibril da daan téye loos yonent bi ba ñu yàqal Ousseynou ak Assane seen foofu waaye ku mën a doon ci àdduna mënoo way yonent bi way doomam way ay sëtam te wayoo Aboubacar wayoo Omar wayoo Ousmane wayoo Ali te li ma lay wax nag li gën a yéeme Alaaji Malick laa wax ni mboolem kuy borom xam-xam si Alaaji Malick moo la raw ñëpp mën nañoo jàngale waaye li Aboubacar bokk ak yonent bi Alaaji Malick rek moo ko jàngale li Omar bokk ak yonent bi Alaaji Malick rek ko jàngale li Ousmane ibn Affan bokk ak yonent bi Alaaji Malick rek ko jàngale déggal laa xam ne Affan fi muridatin wa atiqan inda murata faruqan bi kaabihimi ama alim bi la shakkin xadit taxaya bi shaybat alhamdulilah Malick Fawad doo ko fi jàngale laa ilaha illallah mais lan moo waral visite bi lan la visite bi lan moo ko waral waaw parce que dañu bëggante visite bi lenn la connexion ci yonent bi la mu yëg ni am na waa ji bëgg yonent bi ne ci kaw mu ñëw fekk ma fi ma branché ko sama góor gi sëñ Babacar radiyallahu taala Malick Fawad ak Seydina Mouhamed faw ñu gisee Malick Fawad ak Seydina Mouhamed faw ñu gisante dëgg la moo tax nga jógee Ndakaaru ñëw seet si Pape Malick Mbaye doomu góor gi Alxaaji Mbaye dund xasuma kenn waaye ku njool am nga sens yonent bi sax ci njool luñ ko tàggee njool faama njool màkk doo dégg mukk tàgg màkk njool màkka njool faama mais nag njool màkk njool faama moo ñu ko xamal waaw foog nga dégg ci barke njool Fuuta njool la ñu xamal njool barke Seydina Muhammad lii tiyaan rek la am lii Alaaji Malick rek ko barke alxuraan sama xarit la barke alxuraan man xam nga boo ma dee jàngat man damay xaw a ragal nit ak ku mën a doon ndax yàlla dafa ne yowmal xiyaam balaa kenn dégg sa tànk dina la laaj ci sutura ci kóllëre wala zinahum li amaanatihim wa ahdihim raa'un yàlla nee na ku dul matal kóllëre doo nitu aljana moo tax du ma gaaw di sóobu ci nit ñoo bokk benn ndey man ak moom dëgg la waaye melokaanam dama koy jëwee kii chaque jour ba yaakaar naa tey moo ci mujj Pape Malick nit mënu xam lu ko naqari gis nga pour nga dund ci àdduna da ngay tëxat mooy lu ñëw nga kaf ko ree ko waaye kuy dem du yóbbaale sa ay wax moom yàlla yar na ko ci loolu bi ci des mooy itam moom du waykat mooy kuy bàyyi xel kii way naag kii wayul di fiir moom missionnaire Serigne Babacar Sy radiyallahu taala voilà te ñaanu mag la itam alxuraan dafa ni wallazina amanu wa tabaatuhum zuriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay bu ngeen tegee fa maam ya tegoon seen tànk doonte yéen eggoo leen fa yàlla nee na ci barke maam yi dinaa fexe ba yeggale leen foofu moom la doomu fonctionnaire di fay allocation familiale te doomu fonctionnaire liggéeyalul état dara kii bàyyam dafa liggéeyal état d'état au Cheikh Al Khalifa moo tax fonctionnaire la foofu mu fay dëgg la mais nag da nga yëg ni Mouhamed Mbaye ma daan wax ak mii meneen la wallahi barke yàlla bala amin Mbaye amin